assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ñëw ak yéen ci yóbbalu koor. tey ñu bëgg a taxaw ak yéen ci tomb bu am solo, tomb boo xamee ni dana leeral lu bari ci jaamu yàlla bu am solo bi ñu tuddee koor wala woor. xam ngeen ni yàlla subhaanahu wa taala ci yërmandeem ci mbaaxam soxorul soxor bu tol ne muy sant ay muskàllaf naan leen bu leen lekk bu leen naan bu leen sëy ca fajar ba keroog jant bi di so. du ak coxar moo tax sunu boroom santuñu loolu. yàlla subhaanahu wa taala ku baax la, yàlla subhaanahu wa taala ku bari yërmande la. kon lépp lu ñu sant rek daf ñoo war a wóor ni pour lu ñuy defar la, luy defar sunuy jikko la, loo xamee ni dana tax ñu gën koo jege, dana tax ñu gën koo sopp, dana taxit moom it mu gën ñoo sopp. loolu moo tax yàlla bi mu ñu nee bu leen lekk bu leen naan bu leen sëy dafa am lum ci jublu moom sunu boroom subhaanahu wa taala. dafa bëgg ci biir weeru koor wi ñu jël lenn ci ay jikkoom, waaye tamit jël lenn ci jikko malaaka yi nga xamee ni ñoom ñoo féetewoo ca kaw asamaan, foofu mooy seen dëkkuwaay. kon àdduna bii nga xamee ni ci lañu ne ak àdduna bële nga xamee ni ca la sunu boroom nekk, ak àdduna bi nga xamee ni ca la malaaka yi di dund, ñu koy tuddee le monde céleste, muy lépp loo xamee ni wute nag sunu dundu suuf, kaw suuf. yàlla subhaanahu wa taala dafa namm ci ñun jamono bi ñuy woor ñu nuroo ak moom, jël ci ay qualitéem. yàlla du lekk du naan du am rapport diggante ak soxna. qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. yàlla jombale na yàlla, loolu jomb na sunu boroom subhaanahu wa taala. naka noonu yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu nuroo ak malaaka yi. malaaka yi duñu lekk duñu naan duñu sëy, waaye tamit malaaka yi duñu moy yàlla. laa yaasuuna allaha wa yafaluuna ma yumaruun. duñu moy sun boroom te lépp lu leen yàlla digal ca la ñuy nekk suba ngoon. kon jamono ji ngay woor xamal ni yaa ngi nuroog sunu boroom ci ay jikko, yaa ngi jël ay jikko yoo xamee ni jikko sunu boroom la, waaye jikko tamit la yoo xamee ni sunu boroom def na ko ci ay malaakaam, ñuy ay mindaafoon yoo xamee ni sunu boroom dalee na sellal. ndax ñoom malaaka yi duñu moy sunu boroom, sell nañ sell goo xamee ni duñu moy seen boroom, duñu lekk duñu naan duñu sëy. kon jamono ji nga duñu wax lu dul dëgg, duñu moy yàlla. kon jamono bi ngay woor xamal ni donte say tànk mi ngi ci kaw suuf, donte sa jëmm mi ngi ci kaw suuf, mais xamal ni yaa ngi sunu boroom ma ngi lay joteeli ca monde supérieur, monde céleste, maanaam fa malaaka yi nekk, béréb bi nga xamee ni kenn du fa mooy sunu boroom ma ngi lay yéege spirituellement, ma ngi lay yéege ca béréb booba. lu mat a bàyyi xel. moo tax ku leen wax ni leen woor lu yomb la da leen di nax. koor lu jafe la, ay effort la, ay coono la, ak teewlu la, teewlu gu am solo, ndax jamono ju nekk yaa ngi def lu ñuy tudde al muraqaba. an taabuda allaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak. kon yaa ngi jaamu yàlla mel na ni yàlla mi ngi lay gis. nga jàpp ni yàlla mi ngi lay gis donte yow gisoo ko, ndax am na surveillance boo xam ne moom ngay def saa su ne. jamono ju nekk yaa ngi naan mbaa su ma deful attention dinaa dog sama koor. kon yaa ngi ci surveillance boo xamee ni tout le temps la. yaa ngi nekk ci guddi yi di wut ay tuyaaba, di jéem a jàng alquran, di jéem a def ay naafila. kon
weer la weeru teewlu la weer la goo xamee ni ay effort la weer la goo xamee ni sunu borom dafa namm ci ñun ñu defaraat sunu jëmm yi defaraat sunuy toogaay defaraat sunuy taxawaay waaye tamit maanaam gën koo jege moom sunu borom subhaanahu wa taala dem joti ji ca monde céleste dem yéeg kon ascenseur la moom weeru koor ndax dañoo war a yéeg fekki sunu borom ci beneen monde ba nga xamee ni monde supérieur la loolu lu mat a bàyyi xel la ci yow mi nga xamee ni yaay woor donte yaa ngi ci kaw suuf di def yëfi nit waaye xamal ni jamono ji ngay woor jëfi sunu boroom ngay jëf jëfi malaaka ngay jëf yaa ngi ci beneen monde boo xam ne bokkul ak monde bi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yàlla nañ yàlla may dégg ak topp